مصطفى سيدي الله وبخليلك إبراهيم الله وبكريمك موسى asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu baax di leen siyaar te di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di ñaan tawféexi sëriñ bi gën a wasaaroo ci seen kaw waaye di siyaar mbokk yi nga xam ne suñu borom dogal na ñuy bàyyi xel seen site bi di D3S TV ak fu ñu ko mën a bàyyi xel rek waaye di am mbégte ak contentement bu baax tey nag ñu ngi fii ci Touba Sam Nasru ñu fekk fi kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi waaye jàmbaari Serigne Saliou muy Serigne Cheikh Dieng Thienta sun borom dogal nag muy yëngu ci njàng moo xam ne raar na nga gis ko koo xam ne da ciy yëngu mu ciy liggéeyal Serigne Saliou kem kàttanam waaye fii nga xam ne moom la sun borom dogal mu nekk fi di ko fi liggéeyal Serigne Touba mu ciy liggéey bu am solo ba mboole mbokki talibé yi di ko ci bàyyi xel tey jii nag ñu fas yéene feggoo moom ngeen waxtaane lenn ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou kon Serigne Cheikh ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziar waaye di la dalal te di la ñaanal jàmm di ñaan tawféexi Serigne Saliou gën a wasaaroo ci sa kaw waaye di am mbégte ak contentement bu baax a baax ci jàkkaarloo ak yow mbokk yi nag Serigne Cheikh yàlla daa dogal muy jàng njàngoom mi nga xam ne mooy njàngoom Thienta nag buñ ko waxee xel yëpp dana dem ci Serigne Saliou ci ñi nga xam ne noonu la ko ñu gën a ràññee ci ay Mouhamed Niang ay ñeneen ñi nga xam ne suñu borom dogal na nu ñu yëngu ci loolu yàlla dogal moom it nag mu ciy yëngu di ci jàmbaar lool di koo xam ne wax dëgg yàlla su jàngee xol yëpp sedd waaye xol yet tooy kon sëñ Cheikh ñu ngi lay ziar baax a baax di la dalal di am mbégte ak contentement baax a baax ci jàkkaarloo yow xam naa bu ko defee dañ lay bàyyi nga nuyoo bu ko defee ñu daal di tàmbali liggéey bi incha allah rabbi bisimilah sëñ Cheikh. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak ñi ma bokkal Serigne Touba képp kuy dégg kàddu gi maa ngi lay ziare bu baax sa tur ak sa sant di ziare waa kuréelu nammeelu Serigne Saliou bi nga xam ne ci njiital Serigne Moussa Diagne ñoom lay àndal fépp fu ma jëm di la ziare bu baax yow tamit Serigne Moustapha di ziare sunu buntu ci Cheikhul Khadim Serigne Cheikh Ahmadou Dieng Njompi Kër Balla di ko ñaanal suñu borom guddalu fanam gën a wérali cëram ba li ñu yéene liggéeyal Cheikh Mouhamed lay way juróoma lépp mu defe ko ni mu ko soobe di siyaare njabootu Serigne Saliou gi nga xam ne yàlla dogal na may woy Serigne Saliou sopp ko lool bëgg ko ku ci mel ni Serigne Cheikh Saliou Mbacke di taawam buñ ko tuddee dana yóbbaale ñëpp di ñaanal ñoom it suñu borom guddal seeni fan gën a wéral seeni cër ak mboolem kuy liggéeyal Serigne Touba rek ñu ngi lay siyaare bu baax di la siyaare bu baax yow tamit Serigne Moustapha di siyaare ñëpp ak ñi ñuy bàyyi xel ñëpp daal site bi baax na jërëjëf. jërëjëf sëñ Cheikh macha allah loolu nuyoo boobu am na solo wax dëgg yàlla kon ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax waaye di siyaar nag bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Mountakha al xalifatul am li tariqatil muridiyya di ko ñaanal baax suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te ba lépp loo xam ne yéene na koo liggéeyal Sëñ Tuubaa suñu borom defal ko ci la kaw njortam waaye noonu lañ koy ñaanale sunu jàmbaar ja Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou suñu borom yàggal ko te dëgëral ko te kàttanal ko ba lépp loo xam ne yéene na koo liggéeyal Sëñ Tuubaa suñu borom defal ko ci la kaw njortam waaye nag noonu la ni siyaare ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dogal ñu ànd ak Sëñ Cheikh saa soo xamee ne Sëñ Cheikh jug na di liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp loo xam ne jàppoon na ko rek ñu bàyyi ko ñëw ànd ak moom li ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Sëñ Tuubaa ñu ngi ci leen ci siyaar baax di siyaar Sëñ Moussa mi nga xam ne moo ko jiite ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp rek xam naa kon bu ko defee rek mbokk yi daal di jox Sëñ Cheikh mu daal di nuyoo mbokki taalibe yi ci ay abiyaat yoo xam ne ci Serigne Saliou yu gàtt rek incha allah rabbi ñu ñëwaat. leerug yàlla gi dëkk fu ne tey tudd nu ko ne du fi masa jug Serigne Saliou borom Madinatu Salaam. leerug yàlla gi dëkk fu ne tey tudd nu ko ne Serigne Saliou du fi masa jug Serigne Saliou borom Madinatu Salaam. leerug yàlla gi dëkk fu ne tey tudd nu ko ne du fi masa jukku Serigne Saliou borom Madinatu Salaam. yàlla gi dëgg fu ne tey te duñu ko ne Serigne Saliou du fi masa jukku Serigne Saliou borom Madinatu Salaam. ku ma diglu naa la wax li ma xam ci bur yàlla mi bari sekk rek melo ndimbalam ci la ñuy tàmbule leer yàlla gi dëgg fu ne tey te duñu ko ne Serigne Saliou du fi masa jug Serigne Saliou borom Madinatu Salaam. borom
leeru jalal ak leeru jamal Saliou bu buddu ko te dem xew taaram mooy Ahmada leeru yàlla gi dëgg fu ne tey te dunu ko ne Sëriñ Saliou du fi masa ju Sëriñ Saliou borom Madinatu Salaam Sëriñ Saliou ne wàllu su demee tey la gënaay ki yabal xud bu yewoon gëstu mbiram war nano leeru yàlla gi dëgg fu ne tey te dunu ko ne Sëriñ Saliou du fi masa ju Sëriñ Saliou borom Madinatu Salaam Sëriñ Saliou ne wàllu su demee tey la gënaay Saliou ki yabal xud bu yewoon gëstu mbiram war nano leeru yàlla gi dëgg fu ne tey te dunu ko ne Sëriñ Saliou du fi masa ju Sëriñ Saliou borom Madinatu duna wara booloo sax si cant gi tey wax jaajëfe Mbàkke jaajëfe Mbàkke mu defal Seex Béthio jom de waa jange àdduna wara booloo sax si cant gi tey wax jaajëfe Mbàkke sunu sëriñ baange li mu defal Seex Béthio jom de waa jange ay ku jébbalu ci moom am ngërëmul Yàlla waxi Sëriñ Saliou ay waxi Sëriñ Saliou ay ku jébbalu ci moom am ngërëmul Yàlla waxi Sëriñ Saliou ay waxi Sëriñ Saliou ak yaa mën a wàllu rammu xarnu bi àdduna wara booloo sax si cant gi tey wax jaajëfe Mbàkke sunu sëriñ baange li mu defal waa sàmm jom waa jange kon dinan la way di la feccal Mbàkke yaa baax yaa nu dimbali teral nu boole noog Seex Béthio Mam Bambi danan la joobe waaw danan la kon dinan la way di la feccal Mbàkke yaa baax yaa nu dimbali teral nu boole noog Seex Béthio Mam Bambi danan la joobe waaw danan la joo yow de yaa bëgg say ñoñ ñi la doy loonge àdduna wara booloo sax si cant gi tey wax jaajëfe Mbàkke sunu sëriñ baange li mu defal waa sàmm jom waa jange kon dinan la way di la feccal Mbàkke yaa baax yaa nu dimbali teral nu boole noog Seex Béthio Mam Bambi danan la joobe waaw danan la joo Sëriñ Saliou danan la joobe sangub Sëriñ Béthio danan la joobe danan la joo yow de yaa bëgg say ñoñ ñi la doy loonge àdduna wara booloo sax si cant gi tey wax jaajëfe Mbàkke jaajëfe Mbàkke li mu dem waa sàmm jom waa jange kon dinan la way di la feccal Mbàkke yaa baax yaa nu dimbali teral nu boole noog Seex Béthio Mam Bambi danan la joobe waaw danan la Sëriñ Saliou danan la joobe sangub Sëriñ Béthio danan la joobe danan la joo yow de yaa bëgg say ñoñ ñi la doy loonge àdduna wara booloo sax cant gi tey wax jaajëfe Mbàkke jaajëfe Mbàkke li mu dem waa sàmm jom waa jange jërëjëf sëñ Cheikh macha allah ci njàng mu am solo moom noonu wax dëgg yàlla ñu ngi la ci jaajëfal bu baax di la sant waaye di la ci gërëm ndeysaan xol yëpp sedd na te xol yee tooy na xam naa kon bu ko defee rek dañuy amal aw waxtaan woo xam ne day jëm ci suñu diggante ñun ñaar mu jëm ci liggéey bi nga xam ne moom la sunu borom dogal nga koy liggéeyal Serigne Saliou di ci ànd ak mbokki taalibe yi xam naa bu ko defee ci liggéey boobu rek incha allah rabbi ci la ñuy feggoo ak yow aw waxtaan liggéey bi nga xam ne moom ngay liggéeyal Serigne Cheikh nan la liggéey bi dikkee ci yow ba nga ciy liggéeyal Serigne Touba. waaw sëñ Moussa ñu ngi lay delloo siyaar bu baax liggéey bi mën naa ni mu dikkee ci man ak bëgg la rek ndax ku nekk xam na ne man ab jàngkatu xasida laa woon daan jàng xasida waaye nag comme que ci daara Serigne Saliou laa yaroo ci laa jàngee alxuraan war na ma mën a mag sopp ci Serigne Saliou ba di ko way te li ma daan yëg bi may jàng xasida rek loolu laay yëg ci liggéey bi may def te dama ñaan yàlla yóbbu ci turu Serigne Saliou fu ne nag ba ñëpp di ko dégg ngir sama jëmm ji kese loolu rek laa jublu ci liggéey bi wax dëgg yàlla waaw. jërëjëf sëñ Cheikh macha allah liggéey boobu di liggéey bu am solo nga xam ne da nga cee fas yéene liggéeyal Serigne Saliou nga fas yéene yóbbu liggéey bi fu ne ci tagg Serigne Saliou ci bàkk Serigne Saliou muy lu am solo liggéey bi nga xamee ne suñu borom digal na mu dugg ci yow ku ne xam na ne njàngum canta
nga xam ne da ngay ànd ak ay mbokki taalibe di jàng njàng moo xam ne foo koy jàng nit ñi danañ mamme fu ne ngir ñëw di la diglu loolu bi nga xamee ne suñu borom dogal na nga ciy liggéeyal Sëñ Tuubaa jaare ko ci Serigne Saliou maanaam loolu lan la def ci yow. waaw am naa ci kontaante lool nag wax dëgg yàlla ndax li ma ci fekk si lépp séentu woonu ma ko ci. ndax damaa jàppoon ne maam bi ma koy commencé dama ne naa ko def rek ngir bëgg-bëgg. waaye nag fi ne dem naa bàgg si foo xam ne nii wax dëgg yàlla bi may yëngu ci xasida yi sax. àgguma fa bu caagee nun nag li may wax daa gën xasida. waaye ci samay yëg-yëgub jamono. bokkut ak jamono yi may jàng xasida ndax fi ne maa ngi ciy dem fu nekk ñu ngi ma ciy woo fu nekk ma ciy jàng. te amaana ba may jàng xasida loolu defoonu ma ko waaye xëy na nag bëgg gi ma ci am ak cofeel gi ak yëg-yëg gi ma am ci Serigne Saliou rek moo waral loolu lépp di gën a feeñ ci sama jëmm ndax nag dama koo jàppe comme ku toog di jàng xasida rek bu ma toogee tamit di jàng tamit yenn saa yi ma toll foo xam ne damay yëg loo xam ne maag yàlla doo nga koy xam waaye mën naa am sax ñi ma àndal xëy na duñ ko xam wala dara waaye yenn saa yi mu dal ma tamit ci biirum njàng moo tax ma xam ne li may yëg ci xasida yi rek laa ciy yëg di ñaan tamit maanaam liñ ci yéene suñ diggante ak Sëñ Saliou gën ñu koo defal te ñi may àndal ñëpp suñ borom gën leen a dolli xéewal ak wërsëg ci daraja Sëriñ Saliou. ndeysaan jërëjëf sëñ Cheikh macha allah muy ànd ak ay awkat yoo xam ne yombul ci jamono ci awkat yoo xam ne dañ la bëgg bokk ak yow benn koñ ba noppi ñu yéene lu ne ci àdduna kon loolu yombul moom nag suñ borom dogal na ne suñ borom cërale ko loolu muy ànd ak ñoo xam ne ñu ko bëgg la ne ñenn ñi di ay rakkam ñeneen ñi di ay xaritam ñenn ñi di ay soppeem ñenn ñi di ay am di jàmm kon yàlla na seen jàmm gën a yàgg xam naa bu ko defee sëñ Cheikh ba tey dañuy des ci laaj boobu noonu maanaam njàng mi nan la dikk ci yow maanaam da nga amoon ko ci daan àndal daan ko roy wala nan nga def ba njàng mi dikk ci yow nan la dikk ci yow. waaw man moom li olof yi wax naan doomi mbër jàngil bëri yàgg-yàgg dees na la ñam moo ma dal man sama waajur jàngkatu xasida la woon daan jàng ci baas yi ba xëy retraité mën naa ne ni ma la ko mën a waxe daal ci gàttal waaye ay doom yëpp mu nàmpatal leen ci xasida mën naa ne boo duggoon suñ kër jigéen ñi sax boo yuxoo ñaawu la sama mag nag sëriñam di sàmb moom laa njëkk àndal ci koo xam ne ne ab jàngkatu xasida la di ko awu xëy na bu ma demee ba miin sax njàng mu metti moo xam ne nii maanaam mën na maa jàng lu yàgg te yooyu coono du ma dal ci moom laa ko jànge maanaam moo ma ci yar tàggat ma ci noonu laa ko daan awoo di aw bu méttee métti moo tax fi ne lu ma jàng lu mu yàgg mën naa koo tenir ba yenn heure yi maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal suñu borom gën a guddalu fanam gën a wérali cëram di ñaanal képp kuy njabootu Baye Ablaye Samb rek suñu borom gën a guddal sa fan gën a wéral sa cër di ñaanal Baye Ablaye suñu borom yàggal ko fi sama waajur soxna Samb suñu borom gën ko fi guddalu fanam gën a wérali cëram ba suñu yéene ñu yàggale ko ci moom ci darajay Cheikhul Khadim. jërëjëf sëñ Cheikh macha allah ci tontu bu am solo boobu di ñaanal sunu waajur woowu sunu borom gën ko sàmm te gën ko aar barkab sëñ Tuubaa xam naa ba tey mën naa am sama laaj bi nga xam ne moom daal la laaj te yaakaar naa nekkagoo ci ñëwagoo ci ndax sunu borom dafa dogal ngay juddoo ci famille boo xam ne dañuy ay jàngkati xasida leen ñu tàggat la yar la ci biir njàngum xasida nga koy dundal di ko sooxat ba yàlla dogal njàng mi ñëw ci yow bi muy ñëw ci yow nan la ñëwee ci yow da nga am koo ci doon aw ku mel ne ñun ci xam ku mel ne sëñ Mouhamed Niang ak ñi nga xam ne dañuy yëngu ci loolu ñoom nga daan àndal wala ñoom da nga jékki-jékki rek jël air Mouhamed Niang di ko jàng wala da nga jàng sa air bopp. waaw bu dee wayu cantaaku ni moom maanaam bi may doog a commencé du damaa xamante woon ak Mouhamed Niang dama doon way ci baas ku ñuy wax sëñ Saliou Mbaw doon jëwriñu Cheikh Béthio doon waxtaan katam fekk ma Louga jàng yoo xam ne xam naa ñoom amoon jotug mën a way ci jot ci Mouhamed Niang te boo fekk na ma ne ma daan ko wayantu ba biir kër gi ma nekk ñoom ñu forcé ma ci dañuy dem daara ma cantaaku ni ñoom duñ wax daara la ni wax forcé ma ci ba ma dem ñu ne ma léegi tey ki ma àndal Moustapha Thioune wax leen kii dama bëgg mooy sëñ Saliou ndax da koo mën fekk boobu daanaa ko teewlu bi ma nekk ci daara sëñ Saliou bi ma duggee way rek ñëpp daal di jug nag taxaw daal ne kii daal nuroog Mouhamed Niang baat daa man way yi ma njëkk a way nii boobu lay doog a génn ma daal di ko fay way bi ma ko way ñëpp daal di may nangul ak way yu naan diglu leen tey ba ma way yàlla buur bi di borom loolu ma way ko fa dikkal ñu ci may ñu ci tuuti ñu xool diglu leen tey ba ma way
yàlla buur bi di boro sunu may munu may gën lu nu wuti wooni faneen bu nu santul gore wun yaaram sëriñ saaliwo sëriñ Béthio yaa di jaamu sëriñ saaliw allahu sëriñ Béthio yaa di jaamu sëriñ saaliw allah sëriñ Béthio yaa di jaamu sëriñ saaliw allahu sëriñ Béthio yaa di jaamu sëriñ saaliw allah wàcci suuf teewul la tiim ku ne yaaraw ku ne cuun wàcci suuf teewul la tiim ku ne yaaraw ku ne cuun wàcci suuf teewul la tiim ku ne yaaraw ku ne cuun yow lanu wax fa nga ne góor masu faa dem jërëjëf kala ëpp daraja fa bur yàllaay sëriñ saaliwo sëriñ Béthio yaa di yërmande sëriñ saaliw allahu sëriñ Béthio yaa di yërmande sëriñ saaliw allah waaw sëñ Moussa loolu rek lan ci baaxe rek ndax pour leeral rek way woow noonu tamit bi ma ko wayee ndax way woow dafa xóot wax ji moo xóot cantaakun yëpp maase nangu tamit xam ne man mii même man sax man sama jëm bopp damay dem ba xam ne man mii am na loo xam ne xëy na yàllaa ko def ci man waaye du lu may diglu mokkal ko wala dara ndax yaxi way yi nii sax li muy wax arsenal baati wolof yoo xam ne nii dama koy xam te leen ma ne ñeneen ñi koy diglu xamuñu ko ndax am na ci masnaatoo ni mu ne ma lan mooy waasoo lan mooy raase te baat yu bari moom ñaa da koy wax raase mooy foo jóge foo raase waasoo moo diw xeet te loolu ñu bari fi dañ koy dig moo tax moom ñaa bala ngaa xamee wayam dëgg il faut que nga dégg wolof tamit te yooyu yëpp fi dama ko ci bàyyi xel dañu bari bàyyuñ ko ci xel loolu daal moom moo ma gën a remarqué si moom ba ma koy topp ba dem way ñëpp nangul ma ci nag ci laa commencé nag ba moom itamit jëwriñ Salim Mbow moomu woo ko téléphone ne ko fekk naa Louga koo xam ne nii ku la dégg la mu ne ko jox ma numéro mu jox ko ma ko mu fekkoon ma xëy ma xëyee ba si yàgg ku ñuy wax maam bu sama ndaw sama jarbaat la ñëw ne ma Mouhamed Niang moo lay wax bi ma ko wax ne loolu jële ma kaw ma ne ko Mouhamed Niang mu ne ma ne ko lu mu war a doyee mu ne ma neen day jàng Ndar daa bëgg ngeen ànd fa bi naan nee Ndar man ak moom ak ay sañang rakkam bu jigéen ñu ànd muy way cant gi ba si yàgg mu jox ma war a way bi ma dugalee muy way ku lay xaar dina xaar di nga fi sax faaw après nag bi ma duggee ñu bari comprendre ne sax xanaa ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir cant gi ñoo xam ne bàyyi na waaye ñu bari ñu nekk ci biti ñoom xamuñu ne bàyyi na moom ci loolu nag ci la ma waxee ne ma yow ko am talent nga góorgóorlu tey diglu waykat yu mag yu njëkk ya danga ci jëlee air yu bëree bëri tey jéem a mën a taalif noonu daal la sama dugg ci way cantaakum doxee moom jërëjëf sëñ Cheikh macha allah am na solo lool di la jaajëfal bu baax a baax waaye di la santaat bu baax ci abiyaat yu am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko léegi wax dëgg yàlla muy yu tawféexe di jaajëfal bu baax a baax mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom nga feggool ci jotaay bi ñuy ay jàmbaar di ñoo xam ne wax dëgg yàlla comme ni ñu ko waxee léegi ci tàmbaliment bi rek kenn lan ci ak cofeel ak bëgg goo xam ne am nañ ko ci sa jëmm ji xam naa ñoom it di leen jaajëfal baax xam naa bala ñoo jeexal sunu émission bi yaakaar naa danañ ci dikk kenn sunu micro ñu wax ànd gi nga xam ne ñoom lan ànd ak yow di liggéeyal Sëñ Tuubaa seen kem kattan ci jaare ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom ngeen di liggéey. Sëñ Saaliw borom Mbuur yaanu dimbale anu doy wasila borom jannatu dongo yaa ngi lay jooy Sëriñ Saaliw borom Mbuur yaanu dimbale lay la yaanu doy wasila borom jannatu waaw dongo yaa ngi lay jooy may ñu si sa xéewal yee Sëriñ Saaliw Baay Sal Mbàkke si sa xéewal yee Sëriñ Saaliw Baay Sal Mbàkke yow lan fi yaakaaroon yow nga dem banu waaw dongo yaa ngi lay jooy Sëriñ Saaliw borom Mbuur sama waaja amul morom yaa nu doy wasila borom jannatu waaw ki amoon na yërmande yow ci ndaw ñi le Baay Sal Mbàkke amoon na yërmande yow ci ndaw ñi le Baay Sal Mbàkke amoon na yërmande yow ci mag ñi le waaw dongo yaa ngi lay jooy Sëriñ Saaliw borom Mbuur sama
waaja amul morom yaa nu doy wasila borom jannatu waaw waaw yaa ngi lay jox jaajayoro jinne la woon ca wir wir te jébbalu naa ci Bamba Saliou borom Mbour sama waaje amul morom yaa nu doy wasila borom jannatu waaw yaa ngi lay jox na bayero jinne la woon ke wir wir te jébbalu naa ci Bamba Sëriñ Saliou borom Mbour la ilaha illallah yaa nu doy wasila borom jannatu yaa ngi lay jox ndox mu neex ma ni naan kenn baadi Sëriñ Saliou ndox mu neex ma ni naan sama waaje amul morom ndox mu neex ma ni naan kenn baadi Sëriñ Saliou ndox mu neex ma ni naan kenn baadi Sëriñ Saliou bu ñu la gisoon Baay Saal bu ñu la yëgoon borom Njurul Mbàkke doo dem bàyyi nu Sëriñ Saliou teral nga nu bu ñu la gisoon waaw waaw bu ñu la yëgoon Mbàkke doo dem bàyyi nu Sëriñ Saliou teral nga nu kon fulal ma way wi bam raw ku njortu fulal ma way wi bam raw ku njor borom Njurul ba ma way way wu yéeme nag bibliothèque laa def ci yow bu ñu la gisoon waaw waaw bu ñu la yëgoon Mbàkke doo dem bàyyi nu Sëriñ Saliou teral nga nu matam gile Baay Saal sellam gile borom Njurul matam gile Baay Saal sellam gile borom Njurul la ndaw ñi sago Baay Saal sagal nga noo matam gile Baay Saal selam gile waaw waaw la ndaw yi sago Baay Saal sagal nga noo matam gile Baay Saal sellam gile borom Njurul la ndaw ñi sago Baay Saal sagal nga noo matam gile Baay Saal selam gile waaw waaw la ndaw yi sago Baay Saal sagal nga noo Seex Janta werakaan jugal wayaat borom Njurul Seex Janta werakaan jugal wayaat borom Njurul Seex Janta werakaan jugal wayaat borom Njurul ndawi Sëriñ Saliou borom Xelkom la ni sago matam gile Baay Saal selam gile waaw waaw la ndaw yi sago Baay Saal sagal nga noo la ndaw ñi sago Baay Saal sagal nga noo moom la ndaw ñi sago Baay Saal sagal nga noo jërëjëf sëñ Cheikh macha allah ci njàng mu am solo mu neex moom macha allah xol yi sedd na te xol yi tooy na macha allah man moom dama bégati ndax boobu ba léegi maa ngi jaayu macha allah ma bokk ci ñi nga xam ne suñu borom daa dogal it ma di la bégee te di la bàyyi xel ndax sama xarita sama wëllëre la te sëñ Touba moo tax ñu ànd man ak moom kon sëñ Cheikh ñoo ngi santaat bu baax a baax ci njàng mu am solo mi sëñ Cheikh nag xam naa laaj yi dina nekk ci laaj ay laaj yu mujj njàng bi nga doon jàng léegi dafa mel ne miinuñu ko ci ay air yi Mouhamed Niang dafa mel ne yooyu air sa air yi bopp la. waaw sëñ Moussa waaw loolu moom sama yëri bopp la te mën naa ne bu ma neexoon émission ba mu jeex mën naa ko jàng sama yëri bopp waaye roy nag moom moo demee noo xam ne fi ne boo commencé nit ñi dañuy yaakaar ne ki ngay roy rek ngay jàngi eeram waaye nag dañoo ñaan yàlla fa mu teg tànkam ñu teg fa sunu tànk incha allahu rabbi ndax am nañ bëgg gi am nañ cofeel gi te xam nañ ne maam talent bee ngi fi ak way wi ñu ñaan yàlla nag leen yéene rek Serigne Touba àggaleel ñu ko ci dara ji Serigne Saliou jërëjëf sëñ Cheikh macha allah ci leeral yu am solo yooyu kon sëñ Cheikh moom yemul rek ci roy Mouhamed Niang dafa wëlbatiku di jàng ay eeram yoo xam ne eer yi boppam la ba ñi nga xam ne jamono juñ toll xam nañ ko ñu bari xam nañ ko eer yi nga xam ne moom la suñu borom dogal di ko jàng di ay eer yi boppam yoo xam ne daf ciy tàgg suñu jàmbaar ja Serigne Saliou xam naa bu ko defee rek ba tey dañuy daal di dellusiwaat ci wàllum njàng mi sëñ Cheikh njàng yi nan lay demee ci wàllum programme yeeg yooyu noonu am na ay guddi yoo xam ne da koy fanaane wala day jàng ay ngont wala day ay ngont yoo xam ne da koy may soppe yi wala moom nan lay demee. waaw sëñ Moussa loolu nga wax lépp am na ci wax dëgg yàlla dañuy maye ngontu ci ñi nga xam ne yàlla dogal nañu si xëy na sax nag bëriwul luñ koy def moom comme ni ko yeneen jàngkat yi defe waaye nag ku yàlla dogal nga bëgg ko ba safoo ko moom boo ko yitteelee dëgg ñu may la ko waaye nag nit ñi dañoo bokkut gis-gis xëy na am na yoon dañuy maye ngontu
ngir maanaam war a jàngal nit ki am ñoom dañuy maye ngont ngir bëgg a jàngal nit ki am ñoom ne dañuy maye ngont tamit ngir bëgg a jàng man nag yàlla dama sofawul noonu damay nekk ba yëg ne yow mii di ma ko ñaan yëg nga ko dëgg ma doog la koo may ndax mayam ngont daa métti tamit ñi ngi fanaanee baas tamit ñi ngi fanaanee baas ñi ngi jàng ngont ba léegi nii may wax yow tamit képp ku ma yitteel sax boo ma yëgee nag ma war a yëgee boo ma yëgee lépp daayira ma ñëw ci man moom disaluma kenn waaw noonu laa mel. loolu am na solo macha allah loolu am na solo sëñ Cheikh muy koo xam ne ku woyof la ku ñàkk caaxaan koo xam ne wax dëgg yàlla ñi ko suñu borom booleel képp koo xam ne suñu borom dogal na mu yittewoo ko ci rek dana jàpp lépp lu mu jàppoon dana ko bàyyi ñëw ànd ak yow sa bis kon nag sëñ Cheikh ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci loolu noonu ñi nga xam ne ñoom nga bokkal di liggéey bii nga xam ne yéen a ànd bokk liggéey bi di ci liggéeyal Serigne Saliou sa relation ak ñoom na la demee. waaw gars yi moom wax dëgg yàlla moom man wax dëgg yàlla jàmm ak salaam rek laa am ak ñoom. te it nag gis naa ci ñoom ak bëgg gis naa ci ñoom ak cofeel. man bu ma toogee sama moromi jàngkat yi damay wax ne man samay awkat sax ñoo ma gën a sopp. loolu dama koy wax. parce que tey jii bu may jàng koo ci gis tey jii mu tardé ba mun taw sax bu ñëwee moom muy yëkkati addiyaam di la ko jox. tey toppiwul ma xaalis tamit. xëy na am na ñoo dañuy ànd ak nit ngir xaalis wala déedéet ñoom ñi bu demoon di jàng tey ma xool xam ne man tey ji demul noonu bu ma ñibbee sama kër kenn du ko wax kenn du ma ko xoole ba léegi bu ma leen di waat dañuy ñëwaat awwaat ma te yàlla gi moo ma xamal ne yàlla ak jëmi sëñ bi rek la naan ak man ñi nga xam ne am na ñoo xam ne tamit ban àndagut ak man dañ ma daan fekk ci baas moo toog di jàng ñu may jox seen addiya kon àndiwu nag man addiya ak bëgg la naan ak man maa dem ba xam ne ñoo bokk koñ bi te nit ku nekk ka nga war a àndal rek ngay àndal ma dem ba xam ne ñoom laa war a àndal ma dëpp nag nekk sama koñ ànd ak ñoom ñuy jàppalante te sëñ Tuubaa rek tax waaye ku ci nekk tamit bu ma toogee yow lu baax laa lay conseillé moom laa lay wax waaye ñoom ñi daal wax dëgg yàlla ma ci xaar ma yàlla kenn apaan nag mooy noo xam ne nii moom il faut que yenn saa yi ngeen waxtaan nii ne nii mooy jëmale kanam nii mooy jëmale ginnaaw te loolu moo di pand ngeen xaw a réeroo xaw a jubbantiku ba mujj tënkuwaat ci yoon waaye ñun daal koñ bi daal wax dëgg yàlla may wax ne man ni mel sama xol da cee sedd ñoo xam ne liggéey wàcc lan xam demi jàng ñëw toog jàpp seen njàmm doo fi dégg coow doo fi dégg dara wax dëgg yàlla ni mu mel daal yàlla nañ suñu borom dafa cat ba mu gën a continuer ci daraja Seexul Xadiim barke sëñ Saaliw jërëjëf sëñ Cheikh macha allah ci tontu bu am solo boobu noonu macha allah waaye ci leeral yi nga xam ne moom nga ànd ak mbokki taalibe yi xam naa bu ko defee rek ba tey dañuy laaj sëñ Cheikh li nga xam ne moom la suñu borom dogal mu koy liggéeyal Serigne Touba muy li nga xam ne moom lay yëngatu moom rek lay yëngu wala daf ko booleeg ab liggéey boo xam ne moom la suñu borom dogal mu cay xoslu di ko booleeg njàng bi. waaw man moom damay wax ne liggéey laa gën a fonk sax nag ndax am njàng moom maanaam xew la xewi nit ñi mën nañ laa xewal tey ba léegi ñu xewil la xëy na loolu moom mën naa yeex sax moom ndax li ma yëg sama jëmm li fekk yàlla dindiwu ko moom loolu mën naa yeex ndax yëg naa ne loo xam ne nii carrément xam naa ne carrément li nekk ci man lépp génn gut waaye loolu lépp moyen moo koy génne te ñu ngi ciy rafet njort ne suñu borom dina ko indi damay liggéey tamit ab tailleur laa damay liggéey bu tailleur bi dëgëree sax ma dem liggéey yeneen liggéey nag waaw waaye man daal toog moom du ma ko def ndeysaan jërëjëf sëñ Cheikh macha allah ci leeral yu am solo yooyu lii nga xam ne moom lay liggéeyal sëriñ bi daf ko booleeg di yëngu ndax suñu borom moo wax ne nan boole jaamu yàlla ak liggéey te sëriñ bi nga xam ne moom nan yaakaar àdduna ak àllaaxira muy sëriñ Touba wax na ne sama dëkk bi ma koy sanc dama koo sanc ngir ñu fi jaamu yàlla di ko booleeg liggéey kon nag sëriñ Cheikh bu nekkee ci loolu wàcc na kon nag ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax te di la ci gën a taxaw ñaanal la suñu borom gën la cee taxaw xam naa bu ko defee rek dañuy daal di yëkkatil rek ay bayit su ko defee ñu daal di commencé tëj sunu jotaay. ma delloo la way wi ndax yaa koy yelloo baayum mbeen sëñ Fallooy Galasoo loola way wi ndax yaa koy yelloo ay baayum mbeen baayum mbeen yelele
galas ma delloo la way wi ndax yaa koy yelloo baayum benn sëñ Falloy galasoo ay baayum benn yelele kon bismillahi man maa ngi door waaw ci yàlla mi di benn buur ay baayum benn xibaar bu mag ba xëy na riir sëñ Fallu mi moom lay wayaat ay baayum benn bismillahi maa ngi doore waaw ci yàlla mi sëñ Falloy baayum benn galas xibaar bu mag ba xëy na riire waaw sëñ Fallu laa fi wayaat ay baayum benn xëyewu diglu bi xibaar waaw mu metti lool te yàgg lool ay baayum benn ronko nja tuuru ndindiri sëñ Fallu mi moom lay wayaat ay baayum benn bismillahi maa ngi doore waaw ci yàlla mi sëñ Falloy baayum benn galas xibaar bu mag ba xëy na riire waaw sëñ Fallu laa fi wayaat ay baayum benn Cheikh Mourtala ak Sëriñ nga boo waaw man jàlle naa leen ba yëkkatoo ay baayum benn seen baay bu baax ba laqatoo sëñ Fallu mi moom lay wayaat ay baayum benn bismillahi maa ngi doore waaw sëñ Falloy baayum benn galas xibaar bu mag ba xëy na riire waaw sëñ Fallu laa fi wayaat ay baayum sëñ Fallu matub sëriñ matub alaaji sëñ Fallu baayum benn borom ngëneel ye sëñ Fallu matub sëriñ waaw sëñ Fallu baayum benn borom ngëneel sëñ Falloy borom Ndindi borom Bogonge sëñ Fallu baayum benn borom ngëneel sëñ Fallu matub sëriñ waaw sëñ Fallu baayum benn borom ngëneel sëñ Fodé Sarr seede ma way kile sëñ Fodé Sarr seede ma way kile baay sëñ Karim sa sang baay borom ngëneel sëñ Fallu matub sëriñ waaw sëñ Fallu baay benn borom sëñ Fodé Sarr seede ma way kile sëñ Fodé Sarr seede ma way kile baay sëñ Karim sa sang baay borom ngëneel sëñ Fallu matub sëriñ waaw sëñ baay benn borom ngëneel macha allah jërëjëf sëñ Cheikh macha allah loolu am na solo lool xam naa di ko may mboolem soppe yi Serigne Saliou yëpp rek ku mel ne soxna Aji moom Serigne Saliou ñoo ngi ko koy may bu baax a baax di ko may Serigne Galas Fall mi nga xam ne sunu xarit la sunu lépp la waaye Serigne Fallou Diouf nekk fële ca Mauritanie di sunu xarit di sunu lépp rek wax di yàlla saak soo xamee ne màggalu Serigne Fallou ñëw na rek mu di ko taxawal fële ca Mauritanie di ci liggéeyal Serigne Fallou ñoo ngi ko koy may waaye nag di ci jaajëfal ñi nga xam ne ñooy suivre seen site bi D3S TV xam naa bu ko defee rek ñu daal di tàggatoo di bàyyi sant ak gërëm nag ñi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel seen site bi D3S TV bu ko defee rek kon xam naa dañuy jox sëñ Cheikh mu joxe ay kàddoom yu mujj sant ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dogal ñu di ko topp ci site bi D3S TV ak mboolem ñi nga xam ne ay soppeem nan waaye ñi nga xam ne suñu borom dogal na liggéey bi mu yor di ci liggéeyal Sëriñ Touba dañ ko ciy jàppale sopp ko ci ngir Sëriñ Touba rek ak Sëriñ Saliou mi nga xam ne moom lay bàkk saa su ne mu sant leen gërëm leen te jaajëfal leen bu baax a baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne suñu borom dogal na suñu borom boole ak ñoom mu ànd ak ñoom di liggéeyal Sëriñ Touba seen kem kàttan bisimilah sëñ Cheikh nga def sa kàddu yu mujj. waaw sëñ Moussa ñu ngi sant bu baax a baax képp koo xam ne day bëgg Cheikh Thiantakoune mu Sëriñ Saliou ginnaaw bu ma nuyoo sama waa kuréel bi ñi ma àndal sëñ Moussa Diagne sëñ Xaadim Silla sëñ Galas Fall sëñ Moudi Sow sëñ Maam Cheikh Diouf sëñ Ahmed Dieng sëñ Gaye Silla ak sëñ Moudou Ablaye ñii la àndal ñëw ci émission bi maa ngi leen di siyaare bu baax kenn ku nekk sa tur ak sa sant di wax ne gis nañ jàpp gi bu baax am nañ ci xol bu sedd am nañ ci kontaan te di ñaan suñu borom gën ñoo teel ko lëre gi loolu jàllee tamit maa ngi siyaare samay soppee
waa nammeelu Serigne Saliou ñooñu nga xam ne ñoom dañoo jël turu kuréel bi duppe ko seen bopp di soppee Cheikh Thianta di dajale addiya yu bari par weer di ko niir lu ma ñoŋal rek tey jii bu ma doon génne dara wala may def clip wala dara xaalis bi ni dajale foofu la ñuy jëlee jàppe ko ci sama bis bi ci li may def bëgguñu lu dul sama avancement mel na ni buñ tuddee soxna Nday Ñang soxna Aminta ak soxna Nday Amee ak maam Jaara dana yóbbaale ñëpp dana yóbbaale ñi bokk ci groupe ñëpp xam naa ñëpp seeni tuur nag parce que groupe bi bari na nit waaye loolu moo ko tuddee rek dana doy di siyaare képp kuy bëgg Cheikh Thianta sëñ Fodé Sarr maa ngi koy siyaare bu baax moom sunu xarit la mel na ni fii ñuy àddoog yow kërama fii la ñuy répété fii la ñuy defee lépp muy borom xol bu rafet ku bëgg Serigne Saliou lool di ko ñaan suñu borom kàttanal ko moo ko soxnaam ak i rakkam ak way juróom soxna yaa caara fay di siyaare képp ku dëkk ci koñ bi rek tey bëgg Cheikh Thianta ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax di siyaare magi koñ bi ñëpp bàyyiwun kenn Serigne Saliou Silla ak Serigne Saliou Saw ñu ngi leen siyaare sëñ Ousmane Diaw sëñ Moussa Diaw ñëpp rek ñu ngi leen di siyaare bu duggee ci lim daan juum te du matal sunu bàyyi ngañ faal ñu ngi koy siyaare bu baax moom di siyaare képp ku dëkk ci koñ di siyaare way juru ñi nga xam ne ñoom lay àndal bu leen neexoon duñ bàyyi seen doom di ànd ak man waaye xam ne ñoo bokk koñ bi te seen doom laa comme ni ñuy doone seeni doom te tey jii noonu rek lan ma jàppe ku ma ci nuyu tey jii nii da ngay yaakaar ne man may doon jëm jur loolu nag xam naa ko bu baax jàpp naa ko tamit di ñaan ñoom suñu borom gën leen fee yàggal ba suñu yéene yin bëgg ci ñoom suñu borom àggale ko ci dara ji Sëñ Saliou Cheikh Dieng daal li muy wax rek bi mu mujjee invité li ma waxoon rek laay wax sama nammee lépp ak sama bëgg lépp yóbbu tuuru saam fu kawe la man saam dong la am moom lay bëggee bu ma sañoon tey jii nii fu nit di yóbbu turu ab goxam ma yóbbu fa turu saam looloo waral ma ñibbisi saam gii fas yéene toog fi di way Serigne Saliou ndax ku nekk nag fa nga dëkk fi ne ñëpp ràññi na diw nangam dëkk sangam rek la ñuy wax kon bu ma sañoon tamit Cheikh Dieng Thianta Touba Sam marché bees rek la ñuy wax loolu laa am yéene loolu laa bëgg yàlla nañ ci Serigne Saliou dimbali di siyaare sama way juru jigéen baax a baax a baax dooleel na ma ñaanal na ma te maa ngi gis a ñaanam dëgg yàlla bariwuma sëriñ su may dem sax ñu may jox may takkal déet ak ñaanam laa gën a wóolu bu may génn ci kër gi moom laay ñaan la bu ma ñibbisee tamit loo xam ne nii sama xol àttan na ko ma yëkkati ko may ko neexale ko di ñaanal baax suñu borom guddal fan ak gën a wéral ci maa ngi siyaare gaay yëpp seen jiili luum ñi tax maa ngi koy siyaare ak gaay yu baax yi taxaw yëpp ñi yor sa site bi ñëpp maa ngi lay siyaare di siyaare baax yow suñu Moustapha nit ku baax nga ku ñàkk ki ñaan nga wax dëgg yàlla lii bu la neexoon bañ na cee fekk waaye bëgg suñu yokkute rek moo tax ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di siyaare ñëpp jërë ngeen jëf